les fonds politiques d'accord ma ci ak président jàpp naa ne président dafa juum te am naa yaakaar ni dina delloo ci xelam 2019 j'étais le candidat ñu dugal ko ci programme bi 2024 nañ ko bindee woon ci 2019 lañ ko delloo ci programme Diomaye président bu 2024 bi du loo xam ne dañ ñu ko imposer ñun ñoo taxaw ne sénégalais yi warul am benn 15 boo xam ne alalu sénégalais yi la ñu dénku nit ne ko la neex def ci te kenn du xool loolu ñun ñoo ko wax. président kenn waxu ko ni dañuy supprimer fonds politique yi ndax ñun mësuñu wax loolu waaye dañ ne il faut ñu xool réew yi ñu ëpp doole foofu France am na fonds politique yi dañ koy contrôler waaye li sénégalais yi bañ mooy li ñu jàpp ni butin politique la woon pour jënd ay militants wala pour enrichir personnellement. Sénégalais boo ko nee président 4 millions 800 lay fayeku heurté wu ko parce que jàpp na ni président am na leneen lu mu làq loo xam ne ëpp na loolu foofu boo ko nee premier ministre 4 millions lay fayeku mu ne la loolu amul solo ndax premier ministre am na leneen lu mu làq donc loolu du question wu nii laa ko bëggee c'est des questions de principe. Aucun centime qui appartient au peuple sénégalais ne doit échapper à un contrôle. Amul États-Unis amul Allemagne amul France warul am fii nañ koy doxalee nag man dama toog ñu ne ma Guy Marius Sagna dana déposer benn proposition de loi sur les fonds politiques fekk le 8 novembre maa njëkk a annoncé ni suñu engagement électoral dañ ne woon dañ ko def ci ñetti at yi ñaari at weesu na lii bu ñu toogee ba assemblée jàllale ko gàcce la ci ñun parce que c'est un engagement de l'exécutif. jëlee sama équipe jël ñi ci gën a xarañ ci trésor public waa ministère des finances samay conseil def liggéey boo xam ne liggéey bu mate la yóbbu ko ne secrétaire général programmé ko day dugg conseil des ministres. parce que nag constitution di jox président initiative de la loi moo ko jox premier ministre moo ko jox ma def ko une première fois mu ne ma dama bëgg ñu waxtaan ci ba pare ñu waxtaan ci mu wax ma argument am wax na ko keroog ci télé bi su ko waxuloon du ma ci wax man bi ma ko waxee ma ne ko argument yi d'accord ma ci ñu toogaat ab diir ma defaat sama proposition de loi ñu gën koo defar ci diggante bi ñëw pré-conseil mu ne ma dañ ma koo yéex a jox démb lañ ko joxe donc may ma xool ko naa la jox sama observation ma ne ko d'accord bu ko deful fileeg diir dinaa delloowaat conseil des ministres teew fa ñu bëggoon mu dugg na fa loolu lan moo ci ay